di jëli sama doom bi ma ñëwaat gisaatuma femme bi yóbbu na sama valise bi te dafa amoon ay bagages yu jaamu yóbbante jaamu. salaamaaleykum ñu ngi fii ci benn barak salaamaaleykum ñu ngi fii ci benn barak ci tali bu xonk ay dégg arekaar ndaw si nag dafa jógee woon dëkk ba quoi Linguère la jógee ñëw ba tali bu xonk ay dégg bagage am walisam la fi teg walisam ak dina dem di jël doomam far am ko fi toogoon jël walisam waaw mu koy laaj soxna si affaire bi ni mu demee ak yow fan nga demee ak noo tudd. man maa ngi tudd Awa Biaye Linguère laa jógee nii ma ñëw ba boo may wàcc jël 52 bi ñëw ba fii benn baraak may wàcc noonu rek benn femme di ñëw chauffeur bi ne ko may ko mu wàcc ndax kii dafa yore ay bagages léegi man ni may wàccee benn grand jot li ko sama valise bi oto bi daal di départ may dem. valise bi lan moo si ne. man sama yére mu ngi si ak sama yaay ay bagages yu ma joxoon ak ay yóbbante yoo xam ne fii dama ko waroon a yóbbuwaat après Kër Massar su ma noppali ko. noonu la demee. yow foo dëkk nii yow. man maa ngi dëkk soo passé dépp gaz bi nii Kër Pasek. waaw Kër Pasek foofu nga dëkk waaw. waaw léegi fi mu toll nii yow loo jëloon fan nga jógee nii ci kii. man Linguère laa jógee boo maris laa wàcc daal di jëlee foofu 52 bi pour ñëw ñibbi si fii. waaw léegi kon mbokk yi kon gis ngeen ko ku ci mën a jàpp na si jàpp yaa ngi dégg moom nee na Linguère la jógee fu mu jógee Linguère yaa ngi dégg ñëw dem Pont Maris ñëw jël tata bi 52 ba mu ñëwee ba fii nag yaa ngi dégg fi leen jëlee wari si bi fii ñu ngi fii si tali bi xonk si station bi si magasin bu naan magasin Passow fii nañ ko jëlee. may wàcc man femme bi gisuma ko sax grand bi moo yëkkati benn valise bi daal di jox femme bi wàccee ko valise bi ndax dafa yore xale léegi ni mu koy joxee valise bi juste noonu rek oto bi départ ma doon jël sama doom bi oto bi départ ma ñëw fii di xool gisuma noonu la demee affaire bu gaaw sax. liñ mën a wax si waa kër 52 bi dañ leen di wax ne ku si gis maanaam wëlis bi xam na ne ndaw ci moo xam moom wëlis bi ni mu mel wëlis bi nan la mel. wëlis bu gris la wëlis bu gris am jàppukaay ni am 2 roues ci suuf. nee na wëlis bu gris la kon boog si yéen chauffeur tata yi ak chauffeur bis yi jàppale leen ndaw ci jàppale leen ko ndax Linguère la jóge pour lan pour bëgg a jot wëlisam yaa ngi dégg affaire bi nii la demee waaw léegi. merci waay maa ngi leen remercier bu baax parce que yéen tamit ñu baax ngeen nañ ma jàppale rek lii ma sama. yow loo tudd. Awa Biaye. nee na Awa Biaye la tudd Awa Biaye. bu ñëwee rek nañ ma ko joxal pa mère beñe buñ ko laajtee fii rek dinaa ci jot incha allah. sa numéro téléphone. 78 851 45 93. ñaata. 78 851 45 93. kon dégg nga loolu kon nag ku ko dégg na ci jàpp waaw. ok merci waay jaajëf waay. ñoo ko bokk amul problème.